dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. asamaan seet na fajar ñeent ñiñ tànnoon war nañ seeni fas di ñoo xam ne ñu ñeew xel lañu ñu neexi làmmiñ lañu ñu mën a wax lañu ñu mën a sos lañu ñoo koy nag ñoom ñeent kenn ku nekk war a fasam ñu dawal nag wut si mbul ba jant bay dugg lañu ak si mbul dem faran ca dëkk ba asamaan seet ca yoor yoor Lat Joor nag génne këram ñu tegal ko gàngu naa gi ci digg pénc mi mbooloo mi wër ko jaraaf yaa ngi toog saltige yi farakaba yi ak njaambur yi lépp lu aju ci buur rek ñëw nga ci pénc mi ñu ngi upp nag Lat Joor ñii bës a ngi bës ñi koy defal yëfi nguur a ngi def yëfi nguur lëngéer bi moomee mi ngi kolkol rek di ko tegal ci gémmiñ gi muy seen kolkol yi buur yooyu ñu daan def kolkol bu neex lay doon xam naa sama caméra bu ci ñamoon benn dootu nangootee caméra ñu ngi koy kolkol Lat Joor rek di ko xol lëngéer bi mosaa aye nag loolu la ñu xamee ne lëngéer bii moo aye tey nis tuuti ñeent ñi nga xam ne nag ñoo jóge woon Tayba Njaay ñëw mbul war a kalaami nag Lat Joor ak Sonko ñu agsi nag buur yëkkati loxoom ñu arrêté nag way yi ak tëgg mi ak saraxole ak taggaate yi ñu daal di jéggat ba agsi ñëw nuyoo benn par benn Lat Joor xool leen neen waaw lan ngeen di dox ñu ne ko ñun dey buur dafa am lu ñu yëkkati ndax ku ne xam na ne Tayba Njaay ci sa yilif la bokk mu ne dëggit ñu ne ko nootoo guy jamaa nootoo jabaas baal sànd njóob jandeer dëkk yooyu yëpp ba keroog ngay dem ndaam yàlla leen yilif mu ne ci lu wér ñu ne ko nag dafa am loo xam ne bëgguñu mu bett la te mu ngi raam mu ne leen loolu lan la ñu ko dafa am ko fay woote nguur bëgg a nekk nag buurub Tayba Njaay Lat Joor na bërët ak manto bi daal téye nag dégg daw bu dëgër muy fital ñaar ngémben gi mu yóbbu woon deqali daal di fëgg nag laar bi laaru mbax na may kàndan ca doq ga Lat Joor jóg daldi bot yi dox juróom-ñaari jéego taxaw geesu leen ëcc ci manto bi ba daan jiy feeñ mu xool leen ba bët yi bu ci weñ tongee du xef Lat Joor na Sàmba Baay man kan moo ñu muy tëggu nguur ci sama moomeel kan la ñu ne ko Lat Joor ñun ñeent ñi duñu bokk genn kàddu muy kàddu gu ñu wóorut lu nu wax mën nañ koo waat am na fa ca dëkk ba koo xam ne ma ngay tegi article am bëggatul ca dëkk ba ku fa lekk yàpp wata boor bëggatul ku fa damm yàq bëggatul ca dëkk ba ku fa duur gone soo amee sa soxna lu mu la def ak lu metti metti da nga ko muñ waaye soo ko laalee mu dal sa kaw góor du fa door jigéen la joo yëngal boppam daal di geesu gis saltige geesu càmmooy gis jaraaf mu xool ndey joor farakaba yi wër ko mu daal di toog nag ci gàngu naay gi yëngal boppam na leen kan moo ñemee taxaw sama moomeel di tëggu nguur ba di am lu muy tëral lu muy bëgg ak lu muy bañ ca réew ma kooku kan la ñu ne ko ku ñuy wax Sonko doomi soxna suñuy wax Aminta Jóob la ak góor gu ñuy wax Seega Tayba ba mu juddoo ba léegi si yëfi nguur rek lay doxal dëkk ba lu bari aaya na ko fa li tax ñu jóg nag article bi mujj a wax dafa wax ak waa Tayba gépp na leen bëggatuma benn impôt buy jógee fii di dem ci Lat Joor Lat Joor nag daal di taxaw jaraaf yi kenn ku nekk taxaw ci kam Lat Joor na ko jox ma ndigal saltige yi kenn ku nekk na ko jox ma ndigal
Lat Joor am lu ko metti nag lool ndax ni mu tollu Kajoor am benn dëkk boo xam ne soo ko wàññee matul ñeent fukki kër am kenn ku fa taxaw bëgg am nag dëkk bu mu yilif ba yilifum réew Lat Joor mer nag lool ne leen gees nu mu tudd ngeen ne ñu ne ko Sonk la tudd ñu koy dàkkantele yaay ja tax ñu naan ko Sonk Aminata Jóob doomi Seega Tayba la am na rakk ju góor ñuy wax sëñ Tayba kooku daal moo taxaw ci Tayba Njaay bëgg laa wóotu te saayoo àgg nag ci nee na Tayba Njaay gam dëkk bu fa kenn fayati lemp te su ko waxee Tayba Njaay dana ko waxi Mbooro dana ko waxi Jogob dana ko waxi Sigal dana ko waxi Nuutoo Guy Jama ak Nuutoo Jabaas te Ndaam la jëm te leer na mi dana ko waxi Jandeer dëkk yooyu yëpp bu ay pexem sottee seen lemp dootoo ko jot. Lat Joor na ñoo ket jóg bàyyi leen fa daal di woo Lingeer woo saltige woo jaraaf ñoom ñett def li tubaab di wax conseil de la famille war a waxtaan ak ñoom nag ci lan lay teg ci loxo yi ndaw yi ba bu ndaw yi mën a delloo loola kenn ku nekk joxe xalaat. jaraaf ne ko man jaraaf Jeey Ngol li ma bëgg su fekkee defal nga ma ko ñi ñoom duñ dellu dañ leen rey mu ne ko da ngaa tàng xol. geesu Lingeer ne ko luy sa xalaat mu ne ko luy sama xalaat mooy téyel ñetti ñi bàyyi kenn ke mu yóbbu renseignement mu ne ko da ngaa néew kàttan consulter mboolem ñi mu àndal ci gàttal xelam kenn doyu ko ci mu daal ne nañ dem cetaay ba ñu àndaat dellu si bu ne leen dama doon waxtaan ak ñi nga xam ne fu ma fanaan ñu guddee fa kàddu yi àndut ana ñu jóge woon Tayba Njaay ñu ne ko noo ngi nii mu ne leen dellu leen su ngeen demee ngeen ne ko Lat Joor nee na dana fa yónnee si bu ma ko bett nag mu ne waaw. suñu mbokk yi ndaw yi jógee nañu Mbul dëkkub Lat Joor ca Péy ba ñëw nag Tayba Njaay war a wax si nag Sonko Lat Joor li mu nar. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw